mbokk asalaamaaleykum ñu des waat ak yéen seen télévision nationale RTS jot leen xibaar yi fi rusandi ci subak léegi ci bopp xibaar yi ab ci wet la njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yónnee ginnaaw bi mu yéegee faatub njiitu réew Iran ci ab accident wu roplaan kilifay Iran ñoom ñoo ko wax xibaar boobule nga xamante ne rek moom la seen njiitu réew làqu ñu jàpp ren kii di Mohamed Mokber moom la ñu tabb ci njiitub réew mi laata ñu def jongoon tey crise ci jàmm ak yoon di lu nga xam moom la ñu war a nag gën a jëmmal ci yarub gone yi muy nag message yu am solo yu bàyyikoo ci monseigneur André Guèye ginnaaw bi mu doon màggal téeméer ak fanweer ak juróom-benn lu pèlerinage marial bu Popenguine taalibi yu bëre maanaam chrétien yu bëre daal fekk woon nañu ko ci bés bu sell bi nu jàpp rek ne suñu ceebu jënu Ndar ak parc bu Juuc nekk la ñu nga xamante ne rek suñu moomeel la ñu war koo aar jëmal ko moo tax nag ba ab ndaje bu am solo dajale na architecte yi ak it ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy moomal lépp la nga xam jëm na ci lu ñu moomal suñu bopp muy dig daje ay kàngam yu nekk Sénégal ak yu bàyyi ko bitim réew ñëpp ñuy xalaat la nga xamante ne rek moom la ñu war a jëmale li ñu moomal suñu bopp. mbokk ñu leen di gërëm di leen santam bi ngeen tam seen télévision nationale RTS bi topp xibaar yi ci ndoxteelu xibaar ci ab tweet la njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yónnee ginnaaw bi mu nag yéege tiis bi nga xam dal na ci réewub Irak muy nag làqub président Sayed Ebrahim Razi bu république islamique d'Iran moom nag ak ñu muy lëkkaloo ci wàllub liggéey bi njiitu réew mi nag mi ngi koy naqarlu te du bokk ak tiis bi ak waa Iran rawat na nag sénégalais yi nga xamante ne ñoo ngi ci réewum Sénégal ak waa réewum Iran moom nag mi ngi leen di koy jaal di bokk ak ñoom nag tiis bi nga xamante ne rek dal na seen kaw te Iran di doon réew bi nga xamante ne rek xarit la ci Sénégal nee na nag mi ngi bokk ak ñoom rek tiis gi te di ñaan ñi nga xam ñoom ñoo làqu yàlla yërëm leen. kilifay Iran ñoom ñoo ko nag jubal xibaar boobu muy nag faatub seen njiitu réew di Ibrahim Razi ak it ki nga xam ne moo nekk seen jawni bu ñu denk wàll affaires étrangères ci ab daal accident wu roplaan nag dibéeru démb gi ñu jàpp rek ne premier vice président bi Mohamed Mokber moom la ñu tabb mu nekk njiitu réew mi laata ñuy amal jongante yi fi lekk juróom fukki fan nag dëj moo am ca réew Iran ci giirub juróomi fan Seydina Alioune Fall. ñii di autorité yu Iran dal di nañu xamle tey jii ci suba ne kii nga xamante ne nii moo di président bi di Ibrahim Raisi ak it ministre affaires étrangères bi ñoom nag ñàkk nañ seen bakkan gannaaw bi nga xamante ne seen hélicoptère daanu na ci frontière Azerbaïdjan moom président bu Iran di Ibrahim Raisi dafa demoon ca bërëb boobu ngir inaugurer benn barrage mu nekkoon ultra conservateur tolloon ci juróom benn fukki at ak ñett Ibrahim Raisi ñu bëri jàppoon ne moo waroon a wuutu guide suprême bi fa nekk foofe ci Iran di Ayatollah Khamenei faatu président bu Iran bi daal di am ci jamono joo xamante ne nii foofe ca région bi nag tàng na lool ndaxte guerre bi nga xamante ne nii dox na ci diggante Israël ak i tamit Hamas ca Gaza. Ibrahim Raisi ñu bëri jàpp ne moom Ayatollah Khamenei moom nag jàppale na ko lool. moom sax ki nga xamante ne nii moo fa nekkoon président di Ibrahim Raisi te faatu moom nag ci nguuram la ñu nag amaloon weer bi génn benn congu drone ak missile jëmale ko ci Israël ki nga xamante ne moo ko war a wutu toll ci juróom benn fukki at ak juróom-ñett di Mohamed Mokber moom moo nekk premier vice président ci atum 2021 ba léegi moom nag moo war a nekk président intérim ba ñu nag amal li nga xamante ne nii moo di élection yu bees fi leeg juróom fukki fan. ñi nga xamante ne nag ñoo di communauté internationale ñu bëri ñu ngi yëkkati seen kàddu nag di méttitlu li nga xamante ne ni am na foofule Liban ak Syrie ñoom nee nañu am nañu ñett fan yoo xamante ne nii nag deuil national la foofee ca dëkk ba Ayatollah Khamenei daal di xam la ne amal nañ fa juróomi fanu dëcc
Fall Cour pénale internationale wax nañu nag altine ne daal teg nañu mandat d'arrêt contre ki nga xam ne rek mooy njiitu gouvernement bu Israël di Benjamin Netanyahu ngi nag fitna gi nga xamante ne teg na ko ci ndoddu àdduna wërkël këpp ca bande bu Gaza. Benjamin Netanyahu nag di njiitu gouvernement bu Israël ak Yoav Gallant di jawri nga ñu fa dénk lépp la aju ci wàllu défense foofu ca Israël ñoom nag seen mbagg la ñu teg rek nga xam jëm na ci wàllu fitna gi nga xam ne amoon na ca état bu Palestine ci bande bu Gaza juróom-ñetti fan ci weeru octobre 2023 ci ab yëgle la ko CPI siiwale. ndox di nga xamante ne rek bokk na ci lu am solo ci dundu doomu aadama loolu lañ nar a waxtaane ci fukkeelu ndaje bu yaatu ci wàllu ndox nga xam jamono ñoo ngi koy amale ca Bali ca Indonésie kilifa yi nag ñu ngi diggante daje foofu ginnaaw bu Dakar bi nga xamante ne ñu doon waxtaan lépp lu nga xamante ne jëm na ci solo sa ndox jawriñ gu ñu dénk wàllu hydraulique ak assainissement moom nag moo jiite délégation bu am solo bu bàyyi ko ci réew mi fas yéene teew ca ndaje ba moom ci wàllu boppam nag no ubbi pavillon bu Sénégal ñu ànd si ak Lamine Touré. de Bali mu doon ab dëkk boo xam ne mu ngi ci Indonésie mooy dalal li nga xam ne moo di fukkeelu forum mondial de l'eau maanaam daje boo xam ne dañ ko jagleel ci ndox mi ay délégation yu bare baaw ci dëkk yoo xam ne ñoo bokk ci kuréel bi ngir ñëw teewee li nga xam ne moo di ndaje bi loolu nag gannaaw ba ñu xam ne faaw ñu gaawantu ngir yombal li nga xam ne moo di accessibilité ndox bi ci askan wi. ndaje la boo xam ni ñaari at ci ginnaaw Sénégal moo ko organisé à Dakar en 2022 mars 2022 muy organisation bu mucc ayib àddina yëpp nangu ni ci wàllu taxawaay bi ak logistique bi lu rafet la waaye ci résultat yi nga xam am nañu ko ba Afrique yëpp nangu ni Sénégal mooy leader bi loolu itam àdduna yëpp rafetlu ko moo tax bi nga xamee ni Indonésie moo jël wàll wi ginnaaw Sénégal il fallait que ministère bi ñëw ànd ak ñi mu war a àndal pour ñu ñëw consolider suñu place ndax ñun ñoo ko mujj def mu rafet dañu ñëw fi Indonésie pour ànd ak ñoom won leen li nga xam ne moo tukkee ci Dakar ñu boole ko ak li ñu yor pour mu gën a jëm kanam parce que dañu bëgg communauté internationale comprendre ni ndox bokkul ak yeneen ressources yi ndox droit universel la droit public la bien public boo xam ni askan wu nekk war nga cee jot. mu doon kon ab forum bu am solo boo xam ne ñëppay daje waxtaan ci naka la ñuy fexe ba yombal li nga xam ne moo di jot ndox bi ak lu jëm ci wàllum lii di autosuffisance alimentaire mu doon kon ay waxtaan yu am solo yoo xam ne acteurs yi ak société civile ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur privé tàmbale nañu li nga xam ne moo di waxtaan bile. ñu bëgg monde bi ñu comprendre ni du marchandise bu ñuy privatiser wala di ko jaay. dañu war a fexe ba nga xam ni ñëpp danañ ci jot ci nu mu gën a yombee ak nu mu gën a ñoŋee waaye ndoxu assainissement yi itam bi nga xam ne day lor doomu aadama yi ñu fexe ba am ay technologie yoo xam ne danañ ci ànd ak askan yi ñu mën koo régler ba du lor doomu aadama yi donc forum bi dafay def ñaari at yu nekk mu waxtaanee loolu. ci loolee la jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk lii di hydraulique ak assainissement mu daal di ubbi li nga xam ne moo di pavillon Sénégal fii ci Bali mu doon kon ab rencontre bu am solo. ba tax na ki nga xam ne moo di docteur Cheikh Tidiane Dieye daal di expliquer bu baax a baax li nga xam ne moo di vision autorité yu bees yi yu nekk ci bopp réew mi ci li nga xam ne moo di ci wàllum ndox maanaam fexe ba li nga xam ne moo di ressource bile doon lu am solo ci politique développement bu Sénégal la. structure gouvernement bi ñu ci bari am nañ fi ay ouverture fi ay seen ay guichet di fi présenter li gën a rafet ci Sénégal dañ ko def ci wàllu ndox. waaye itam borom xam-xam yi ñëw nañ fi experts yi société civile ñëw nañu fi secteur privé bu Sénégal a ngi fi ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ànd sànq waxtaan naa ak waa Arabie Saoudite seen ministre waxtaan naa ak ministre Qatar ak ministre Émirats Arabes Unis ndax ñaari at ci kanam incha allah 2026 Sénégal ak Émirats Arabes Unis ñooy ànd organiser li ñuy wax conférence des Nations Unies sur l'eau pour wan la ni suñu réew mi réew la boo xam ne positionné wu na bu baax pour fexe ba nga xam ne ndox mooy liy jiitu ci suñu développement économique et social. ñi nga xam ne ñoo bokk ci nguur gi ñi di secteur privé wala sax société civile dañoo wane seen i bëgg-bëgg ci li nga xam ne moo di problématique ndox bi ba tax na daañu amal ay présentation yu am solo ci biir semaine bi.
Lamine Touré moom nag moom moo jiite woon juróom-ñeenteelu ndaje bu yaatu ci wàllu ndox fi ci Dakar ci atum 2022 muy Abdoulaye Sène ma nga ca Bali ngir nag joxe lenge yi foofu ca Indonésie suñu nattango Lamine Touré waxtaan ak moom ci nag lan la Sénégal yi mën a xaar ci ndaje bu am solo boobu la te àdduna warngal këpp seq ka ñu déglu ko. forum bi nga xam ne moom la àddina si yëpp di organiser fii ci Bali Indonésie lañu ci jàpp moom mooy naka la ñuy waxtaanee naka la ñuy jàppalante naka la ñuy liggéeyee pour ndox nekk li koom te ñun ñëpp xam nañ ne ndox moom mooy wërgu-yaram ndox moo yor mbéy ndox itam moo yor daanaka lépp loo xam ne rek nit mu ngi ciy yëngu donc loolu lañ fi war a waxtaanee waaye sukkandiku nag ci li nga xam ne moom la ñu liggéeyoon Dakar parce que Dakar dañu ne woon bi ñuy tëj suñu forum bi nañu tënk déggoo boo xam ne àddina si yëpp ñoo ci déggoo ñu tuddee woon ko pacte sur l'eau maanaam nag la ñuy defee bo képp koo xam ne rek ak fépp foo mënti nekk danañ fexe nga am ndox pour naan ndox pour liggéey ndox pour jëfandikoo li nga xam ne mooy indi sa koom-koom kon nag la ñu liggéeyoon Dakar moom mooy yoon wi nga xam ne moom moo ñuy may ñu mën a yegg ci lii nga xam ne war nañ ko waxtaanee fii ci Bali. alors ñu ñëw fii nag pour itam taxawaay bi nga xam ne Sénégal yàgg na koo taxaw ci wàllu ndox ñu ràññee ko ci te itam ñëpp néew ko ci ñu mën koo taxaw parce que fépp foo xam ne ci àddina dem nga fa di wax affaire yi ndox dañ lay naan lan la Sénégal wax kon nag loolu am na solo la ñu liggéey itam Dakar 2022 moom moo tax àddina si dajewaat en 2023 ñu ne nañu dénkaat Sénégal moom ak Émirats arabes unis ñu organiser conférence Nations unies bi nga xam ne wàllu ndox lay taxaw en 2026 loolu kon dañ koy ndamoo waaye jàpp itam ne responsabilité bu am solo la daanaka ñun ak Maroc rek ñooy réewi Afrique yi nga xam ne taxawal nañu suñu pavillon mu nekk loo xam ne nag day gën a dëgëral suñu taxawaay ci anam yëpp waaye ñu ànd ci nag ak ñi nga xam ne mooy yeneen réew yi sous région bi muy OMVS muy OMVG te mu nekk ñaari organisation yoo xam ne Sénégal nag moo leen dalal loolu yëpp wone itam taxawaay bi nga xam ne Sénégal am na ko pour jëmale kanam wàllu ndox ci biir réewam ci ay gox-goxaanam waaye taxaw ko itam pour que sous région bi ak li nga xam ne mooy dex yi ñu bokk waaye àddina si yëpp ñu bokk liggéey ko Sénégal dugal ci loxoom ba ñu ràññee ko pour ndox nekk loo xam ne mooy indi koom-koom moom mooy indi sécurité moom mooy jàppale daal ci wàllu souveraineté parce que lépp bu ñuy wax souveraineté alimentaire tey ndox la. jamono yi lu ñuy wax ci wàllum autoroute de l'eau maanaam xalal yoon boo xam ne dina jógee fleuve du Sénégal arrosé ay parties yu bëri ci réew mi ci wàllu politique boo xam ne gouvernement yi ñu ngi koy sumb ci wàllu autosuffisance alimentaire yow en tant que expert bi yëngu ci wàllu loowu lan mooy sa xalaat ci idée bu mel noonu. waaw loolu lu mënul te ñàkk la parce que dafa toll ne dafa am ay dëkk yoo xam ne boo leen seetee ñoom ndox mi nekk ci seen suuf mënu leen doy donc ni ko yeneen réew yi di defee foofu mu am ay canalisation mbaa ay canaux yoo xam ne day jëli ndox fa nga xam ne fa la bëri ci dex yi xëcc ko indi ko pour jox ay dëkk yu mel ni Dakar Thiès Mbour ñëpp xam nañ ne ay dëkk yu développé wala ñu te ñu ngi fay am wàllu problème yi ndox waaye ay dëkk yu mel ni Touba itam nga xam ne war nañ leen ay jox ndox mais ay dëkk yu mel ni aussi Fatick nga xam ne ndox mi neexoon na mu ngi am xorom yooyu yëpp dañ ko étudier ñu ne lan mooy solution bi pour ëllëg comme demande bi maanaam soxla ndox mi dafay nar di yokku te ndox mi nekk ci suuf du doy foo ñu organiser loolu nag am na lu bëri loo xam ne étudier woon nañ ko ba pare léegi dañ koy dundalaat waaye bokk ci ak waxtaan nag ak ñi nga xam ne ñoom lañ seqal dex yooyu muy fleuve Sénégal muy fleuve Gambie di ay réew yoo xam ne suñuy doomi ndey lañu ñoom itam dañuy jëfandikoo dex bi te xam nañ ne ëllëg ak si biir dex bi rek moom moo ñu mën a jox solution ci loolu.
am na solo loolu waxtaan boobu Lamine Touré Seck ak Abdoulaye Sène jàmm ak yoo nekk loo nga xamante ne rek war na bokk ci wàllu yarub gune yi muy message yu am solo yu bàyyi ko ci Monseigneur André Guèye gannaaw bi mu doon màggal téeméer ak fanweer ak juróom-benn lu pèlerinage marial bu Popenguine ay suñu mbokki chrétien yu bëri teewe ko Fatoumata Savané. sanctuaire bu amoon nit lool ku ci nekk nag delloo léppam ci borom bi ginnaaw bi ñu feetee Pentecôte bi nag ñu bëri ñëw nañu teewee li nga xam ni mooy 136e édition bu pèlerinage marial bu Popenguine bi ñi nga xam ne nag ñooy ñi gëm ñëw nañu fii rek ngir julli waaye itam ngir ñaan lépp ci juboo Sénégal sunu gaal nun ñëpp noo ko moom doomi réew mi ak itam képp ku fi yeewu mën naa ci limaale sax ñépp ñi sopp sunu réew ci àdduna si sépp moo tax maa ngi nuyu di ndokkel kilifa yi fi teew di rafetlu bu baax a baax teewaay ak bokk ci ñaan kilifa diine lislaam ak yu aada yi yal na nu yàlla yërëm te nangul na sunuy ñaan yi ndege nun ñëpp noo bokk Mariama te nun ñëpp noo bokk réew mi waaw ñaan moo nu fi tax a dajale moom la ñu war a jiital nun gëmkat nun chrétien ndege danoo jàpp ne jàmm ak njub justice et paix maye yàlla dëgg lañu des dons de Dieu du rekk coobare nit ak mën-mënu nit a leen mën a saxal ndaxam am na ci solo lool waaye ndorte li yàlla la catholique yi nga xam ni ñoo nekk Sénégal ak it dëkk yi nga xam ni suñuy jege ñaale nañu ñëw nañu rek ngir nag daal di julli ci Notre-Dame de la Délivrance bu Popenguine pour benn Sénégal boo xam ni dinañ fi am jàmm ak it am fi justice Monseigneur André Guèye nag woo na képp koo xam ni chrétien la rek ngir nga jël ci sa wàll te it nga bay ci sa waar. njub ak jàmm déggoo ak coofeel dañoo lëkkaloo ba kenn mënu leen xajatle ku tudd njub te waxoo dëgg ak coofeel sa yéene njub dese na ku bëgg a jàmm te faale woo njub ak dëgg defoo dara lu dul masla moom Monseigneur André Guèye nag li mu woote rek mooy képp koo xam ni chrétien nga na nga fexe rek ba di ko doxee te it di ko waxee bis bu ne ba tax nag wax na ci li nga xam ni mooy actualité bi waaye wax na itam la nga xam ni mooy nouvelle autorité yi li ñu bëgg a teg muy jub jubal ak jubbanti te jàpp na ni ku ne war nga cee taxaw. àndandoo moom la thème bi wax àndandoo ngir suxali jàmm ak njub am na li mu laajte bokk na ci ngor ngir sàmm sa kàddu bokk na ci tey ak dal ngir seppi sa wax teye sa làmmiñ bokk na ci jubantil say jëf laata lépp nag nga setal sa yéene say xalaat nga rafet njortu bañ a ñaaw njortu nga ragg sa xol segg sa bëgg-bëgg bokk na ci nga yar sa jikko mu méngoo ak mbaax yi nu sunu borom tegtal ci l'évangile bi. rendez-vous bu mag bi nga xam ne nag mi ngi woon foofule ca Dame de la Délivrance autorité yu bari ñëwoon nañu bokk ci politique wala sax ci doxalinu réew mi li ñu mën a jàpp itam mooy célébration bi ki ko doon def mooy diocèse bu Thiès ba tax nag wax nañu képp koo xam ni pèlerin nga te ñëw fa ci li nga xam ni mooy sa yoonu ngëm defal nañ la si ñaan yu am solo.
Savané téeméer ak fanweer ak juróom-benneelu pèlerinage marial bu Popenguine jeex na ci ab cérémonie officielle lañu ko tëjee jaww ji ñu dénk wàllu kaaraange biir réew mi moom nag jiite na ab délégation bu takku bàyyi ko ci gouvernement bu Sénégal ci teewaayu monseigneur Benjamin Ndiaye di archevêque bu archidiocèse bu Dakar Damsila. cérémonie officielle bu téeméer ak fanweer ak juróom-benneelu édition bu pèlerinage marial bu Popenguine amal nañ ko ci njiitu jàngu bi ak itam délégation bu état bi. nga xam ne ki ko jiite mooy jëwriñ ji ñu dénk kaaraange biir réew mi ginnaaw kàddu yu nuyoo yi général Jean-Baptiste Tine li mu njëkk a def mooy daal tàbbal nuyoo po njiitu réew mi di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi nga xam ni ñoo jiite jàngu bi ginnaaw si loolu nag rafetlu na bu baax dëkkin wu rafet wi nga xam ni moo am ci Sénégal moo xam diine juñ mënti nekk wala waaso loolu nag mu di lu am solo ndaxte fu bare bari ci àdduna si li ñuy gis mooy ñàkk xajoo dafay faral di am bu weesoo loolu ki nga xam ni moo di Jean-Baptiste Tine rafetlu na itam taxawaayu jàngu bi ci li nga xam ni noonu la nit war a mel ci biir société bi mu ñëw itam ci li nga xam ni dafa jëm ci thème ren bi mooy ñu ànd ak Marie dox ngir Sénégal doon réewum dëgg ak réewum jàmm loolu nag général Tine nee na ñëpp dañoo war a roy ci Marie ci doxinam ngir jàmm ak dëgg sax ci àdduna si ci leneen li nga xam ni ñëw na ci moom général Tine mooy élection présidentielle yi nga xam ni moom la ñu weesu mu rafetlu lool ni ci jàngu bi taxawee te it muy fàttali lu am solo li nga xam ni nguuru Sénégal taxawal na ko te mooy jubal jubanti mu jàpp ni yoon woowu rek la Sénégal mën a jaar ngir moom boppam mën boppam boole ci itam naataange laata muy daaneel kàddu nag moom mi nga xam ne moo jiite délégation état bi nee na daal liggéey yi nga xam ne nii nguur gi tàmbali woon na ko fii nga xam ne moo di Popenguine danañu ko yeggale ci jàmm. ginnaaw moom monseigneur Benjamin Ndiaye moo jël kaddu moom it mi ngi gërëm bu baax a baax président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko itam gërëm ci taxawaayam ci réew mi di ko itam félicité ci ni nga xam ne moom lañ ko tabbee ci boppu réew mi laata nag mu koy ñaanal mu am ndam ci mission yi nga xam ni moom la ñu ko dénk fii ci Sénégal. ginnaaw bi mu jugee ci loolu moom monseigneur mi ngi ñaax itam nguuru ko Sénégal ngir ñu def seen kem kàttan ba dund gi mën a wàññiku waaye itam ñu taxawoon ndaw ñi ba ñu mën a des ci réew mi bañ di dem bitim réew ba mu ca jógee itam mi ngi ñaan nguuru ko Sénégal ñu def seen kem kàttan ngir xeex li nga xam ne moo di changement climatique samp ay garab def seen kem kàttan ba réew mi mel ni mu meloon ci wàllu garab ak yu ni mel. mu ñëwaat itam ci li nga xam ni moo di 136e édition bu pèlerinage marial bu Popenguine nga xam ni ndam rek lanu ci gis loolu nag mi ngi ciy rafetlu taxawaayu état bi structure privée yi waaye itam ñi nga xam ni dañoo jël seen loxo dugal ko ci te bokkuñu ci état bokkuñu ci service privé. ba mu ca noppee nag moom monseigneur yëkkati na ay ñaan ngir Sénégal am jàmm itam di dox ci dëgg ci njiitalu ki nga xam ni moo di Mariama mu sell mi. laata nag xew mi di jeex ñi nga xam ne ràññee nañ leen lool ci seen taxawaay ci pèlerinage marial bu Popenguine ñoom it tabbal nañ leen ay raaya moo xam ñi ngi fi moo xam dañoo dëddu. jërëjëf Fadam Sylla jaww gi ñu denk wàllu njàngale mu kawe mi moom nag mi ngi wéy rek di nemmeeku bërëbu liggéeykaay yu lonk ci kilifteefam docteur Alhaji Abdourahmane Diouf ma nga woon ci diwaanu Thiès foofu nag nemmeeku na fa daara ju kawe ja ñu duppee Iba Der Thiam ak it école yu mag ya nekk ca dëkk ba Mamadou Sakine. ndaje bi ak kilifa yi étudiants yi ak ñi di syndicaliste yi tax na jëwriñ bi ñu dénk enseignement supérieur xam jafe-jafe yi université yi di dundu. gis nañu problème mu ay chantier yu yeggul gis nañu ne am na ay problème mu salle de classe gis nañu ne étudiants yi am nañu problème mu néeg yu ñu fanaan gis nañu ne problème mu restaurant am na fi parce que restaurant de 500 places pour une population de 3000 à 4000 étudiants ñëpp xam nañu ne doyul. gouvernement bi dina ci indi ay saafara te loolu ministre bi nee na dina waxtaan ak bépp acteur. moo tax message bi ma leen di lancer à tous les acteurs de l'université de Thiès boole ci ñi ma lim étudiants yi ak syndicats yi mooy nañu xam ne problème yi nga xam ne gis nañu ko fi gis nañu fi aussi loo xam ne moo koy saafaraal te loolu koy saafaraal mu ngi ci biir université bi gis nañu fi bâtiment yu bëri yoo xam ne parewul ak matériel boo xam ne livré nañ ko te bu ñu ci jàppee ñun gouvernement ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal entrepreneur yi jàpp ci fii ak weer yu néew problème yi ñu fi wax yépp dina saafarawu bu soobee yàlla. gouvernement Sénégal woote na ay concertation maanaam ay waxtaan ci weer bi di ñëw
waxtaan ngir uti saafara ci jafe-jafe université yi surtout lii di calendrier universitaire. Sakine ngi nag dugal suñu kàllaamay réew ci wàllu njàng meek njàngale meek li jëm ci wàllu xarala yu yees mu jëm nag ci mbirum grammaire ak orthographe def nañu ko ab ndaje bu am solo dajale nag kàngam yi ci Dakar ñu waxtaane la nga xam jëm na ci lu nu mel ci kàngam yi nga xam ñoo nekk ci sous secteur bi fii ci Dakar Massamba Thiam di ñu ci indil ay leeral. ndaje mi nag ñi nga xam ne ñoom lañ fa pare woon mooy ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu njàngum làkku réew mi wala itamit ñi yëngu ci wàllu alphabétisation. lii nga xam ne mooy langue yi ñu jàppoon ne ci la ñu liggéey nag dafa aju woon ci langue yi nga xam ne moom la ministère éducation nationale daal di dëggal ci wàllu MOHEPS mu doon nag liggéey boo xam ne mi ngi aju woon ci valider loolee di jumtuwaay yi nga xam ne defar lañ ko aju ci wàllu njàngum orthographe ak grammaire. ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci ministère éducation bu Sénégal di yëngatu ci mbirum jàngu làkku réew mi muy ci xale yi wala ci mag ñi ñu mën leen a jox ay jumtukaay yoo xam ne danañ mën a gën a yokk seen xam-xam ci ni nga xam ne moom la ñuy bindee ak moom la ñuy jànge ay jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy ñoom di jëfandikoo ci seen liggéey ci làkku réew mi. am na solo ndax comme nee nañ dañ koy door ci l'école yi te tànn nañ ci juróom-benni làkk réew mi yoo xam ne yii ci lañ ko bugg a jàngale. ñun daal dañu xalaat ne préparation bi laaj na lu mel noonu ñu ni neen aussi ñu xool ko xoolaat ko won ko tamit ñi nga xam ne ñii ñoo ko doon jëfandikoo ba ñu wax ñu ci seen xalaat nga xam ne liñ ciy génnee dina doon lu am solo. jumtuwaay yi nag dafa jëm ci wolof pulaar mandenka jola soninke ak sereer li nga xam ne nag moo ci gën a am solo mooy fexe ba loolee mën a dimbale ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu ministère éducation nationale jëm ci wàllu njàng mi. léegi nag téere yooyu ñuy defar dafay ñëw indi loo xam ne lu yokkute la daal yokkute la ci njàng mi ndax am na téere yoo xam ne ak ay dispositifs yoo xam ne teg nañ ko pour gën a yokk xarañte ñi nga xam ne ñooy jàngale ci làkku réew mi. liggéey nañ ci loo xam ne aussi day tax ñu am ay lijaasa yoo xam ne dina tax seen liggéey gën a jëm kanam mais aussi seen tolluwaay ak lépp li nga xam ne moo aju ci seen liggéey ci seen reconnaissance aussi gën a jëm kanam. validation bi ñu doon def ci jumtuwaay yooyu jëm ci wàllu làkk yi nag ñu jàpp rek ni ñëpp ñoo xam ne ñi moom la ñuy duppe ay unité d'apprentissage mooy kuréel yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu njàngum làkk yi da koy gën a dëgëral. waaye tamit dina fexe ba lépp loo xam ne moo jëm ci formation ak tàggat bi ñu war a tàggat ñi liggéey ci wàllu njàngum làkku réew mi tamit ñu gën koo ñoŋal. jërëjëf Massamba Thiam xeex wàllub sibiru ak programme nga kay waajal te fukki réew ak ñett ci réewu Afrique dañ ko amal jeexal nañu ko ñu bokk ci réew yooyu nag te mbir mi soxal leen ñoo ngi ci Dakar ngi gën a dooleel seen xam-xam ci nag xayma nga xamante ne rek jot nañu ko cee am ñu ànd ak Fanta Badji. tout tànk yi amagul juróomi at la sibiru bi gën a sonal ngir fàggul leen ci feebar bi daañu faral di leen jox garab ci ab diir donte sibiru wuñu mu bokk ci matuwaay ñu teg ngir xeex paludisme wàññi itam faat gi muy faat matuwaay bile am jeexital bu baax ci fukki réew ak ñett ci Afrique fi sibiru bi taree waaye am na fa nga xam ne àggu fa moo waral ndaje mi ngir xool taxawaay bi ñi ŋànk programme palu yi war a am ba dogal bu ñu mënti jël ci fànn boobu ñëpp jot ci. garab yi même su dee am na du xale yëpp lañ ñoo koy jot parce que xale yi dañu sori ak niñ koy stratégie bi niñ koy defee donc dañ loon jàppale programme yi seet naka lañ ko mën a gën a jëfandikoo. et suñu demee ba am résultat yi tamit li soxal suñu réunion tey bi mooy naka la programme yi mënee communiquer bu baax communiquer ak zone rurale yi communiquer aussi ak communauté scientifique bi pour seet naka la ñu mën a présenter résultat recherche loolu looy si objectif atelier bi. leneen lu am solo ci programme bi mooy gëstu yi ñuy amal ci wàllu programme bile niñ ko nar a tëralee li ci antu ak li ciy sooke université Iba Der Thiam bu Thiès di doxal projet bi ak it seeni partenaires. projet bi Sénégal lañ ko soxee donc ñun waa université Iba Der Thiam de Thiès ñun ñooy coordonner projet bi et ñun tamit ñooy financer programme de lutte contre le paludisme yu fukk ak ñett réew yaa nga xam ne ñoom ñooy xeex sibiru bi ci utiliser chimioprévention boobu.
ñoom suñu mënee gën a xam ndax la ñuy communiquer suñu leen jàppalee ñu bind article yi ci war ak nu ñuy présenter loolu tamit day am impact seen dëkk suñu delloo dinañ mën a présenter réew mi te résultats yi soo ko présenter surtout ñi am bailleurs yi day tax tamit ñu financer leen. ci tëralinu programme xeex paludisme bi ci yenn réew yi am lu bari li ciy sookee amit tamit la koy jëmale ca kanam jotaay bi di leen di may ñu weccante xalaat ci seen wàllu doxalin ba noppi xam ni ñuy tënkee lépp ci téere. Fanta Badji ceebu jënu Ndar ak parc bu Juuj doon suñu moomeelu bopp ñu war ko aar te jëmal ko loolu moo tax nag ab ndaje bu am solo amal nañu ko ci diwaanu Ndar mu dig daje bi nga xamante ne mi ngi dajale kàngam yi bàyyi ko ci réew Sénégal ak Tugal ñoom ñëpp ñu war a nag xalaat ci naka la ñu mën a aare ak it jëmal li nga xam ñoo ko moomal suñu bopp Abdou Wade. ndaje bi nag dañ ci doon waxtaan lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum patrimoine te nekk fii ci Saint-Louis. mu nekk jotaay boo xam ni acteurs culturels yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum patrimoine dañoo toog booloo waxtaan ngir indi ay saafara ci sàmm bii la patrimoine. liggéeyaat ci wàllu aada wàllu cosaan mais aussi wàllu moomeel li nga xamante ne moom mooy suñu moomeel mooy lépp li nga xamante ne ci Ndar la nekk àdduna wërngal kàmm bokk ko comme moomeel ñu ni ban cër la ci doomu Ndar yi am ban cër la ci gis-gisu Ndar am. ban wàll lañ ci am donc loolu tey moom moo ñu indi fii. ndaje bi nag amoon na ci ay partenaires yoo xam ne ñoo nga jóge ci La Havane nekk ci Cuba ak fi nga xam ne mooy Bilbao nekk ci Espagne mu doon ñaari dëkk yoo xam ne bëri na lu leen boole ak Saint-Louis lu ci mel ni patrimoine mondial de l'humanité bi nga xam ni dañ leen ko jagleel. leen dajale nag mooy dafa am lu ñu bokk mooy que ni ñetti dëkk yooyu yëpp dañu bokk si lu ñuy wax les patrimoines mondiaux de l'UNESCO le patrimoine mondial de l'UNESCO mais en même temps dañu bokk ndox. dëkk yooyu yëpp ndox mooy seen mandarga et donc comme que loolu mooy seen mandarga ñu profité ci mandarga boobu pour maintenant boole seen xalaat ak seen ay expérience ngir jéem a xool nu ñuy demalee kanam lépp lu jëm ci dëkkuwaay. si biir jotaay bi nag jot nañ fee fësal ñeenti patrimoine yoo xam ni moo nekk ci biir Saint-Louis lu ci mel ni ceebu jën île de Saint-Louis parc ornithologique de Djoudj ak trésor humain vivant bi nga xam ne ñoo ko jagleel doomu Ndar di Pape Amadou Sow Zumba mu nekk nag patrimoine immatériel bu am solo boo xam ni war nañ fexe ba sàmm ko. aar ndono gi nag du pour dañu namm démb dañuy aar ndono gi pour mu jàngal ñu li nga xam ni ay rëq-rëq la woon démb ndax ñu moytu ko toll aar ndono li pour jël ko tekk ci raay yoo xam ni day amal njëriñ askan bi yeewoo fii amal njëriñ bi sur le plan économique amal njëriñ sur le plan culturel ba pare amal njëriñ si loo xam ni lu am solo la si doomu aadama mooy sac. Déjà Saint-Louis am nañu le programme de développement touristique am nañu fii fanweer ak juróom benn immeuble yi nga xamante ni ñu ngi koy defaraat loolu bu ñu ko defaraatee dina indiwaat sax lu bees si Ndar bu ma nee si Ndar mooy si île bi mais bu loolu weesoo dina indiwaat économie parce que dina tax nit yi di gën a ñëw di xool li fi nekk boole si nag lépp ku fi ñëw au niveau touristique am na fi artisanat am na fi circuit touristique loolu yëpp bu ko nit ñi dëkk si kër yi di dem di visiter loolu yëpp boo gisee ñaata musée ñoo fi nekk léegi sur le site de Saint-Louis loolu yëpp bu amee ñooñu bu ñu fi ñëwee dina am lu ñu fi bàyyi li ñu fi bàyyi itam si communauté bi rek lay delluwaat. patrimoine culturel bu Saint-Louis nag bokk na ci li gën a sokkali dëkk bi looloo waral acteurs yi di liggéey seen kéem kattan ngir mën a sàmm ndono bi nga xam ni ñëpp a ko bokk. Abdou Wade ñaar fan ak juróom ñett ci weer bi ñu nekk ba fanweeri fan ak benn ci biir weer nañu amal ci Dakar ab ndaje bu am solo ci wàllub jumtuwaay yu yees ak lay tabax Afrique sowu jant ngir waajal xew-xew bu am solo boobu ñi nga xam ñooy organisateurs yi daje nañu ay waaj taskatu xibaar yi ngir nag indi ay leeral ci lan lañu mën a xaar ci boobu ndaje Seynalune Fall. conférence de presse bi ñu amal ko ca ESP ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñuy waajal nag lancement activité forum matériaux innovants ak construction durable ci Afrique de l'Ouest forum bi nag ñu war ko amal ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru mai ci atum 2024 ci Grand Théâtre bu Dakar lu ñu ci jublu moo di xalaataat lépp lu jëm ci wàllum tabax ci Afrique de l'Ouest. forum boobu nag dina dajale ay borom xam-xam yu jógee ci pàcc bu njëkk bi
fi nga xamante ne mooy Burkina Faso Bénin Togo ak Sénégal ñooñu seen daje bu jëkk bi nga xamante ne dinañ ko amal te muy am le 28 ak le 29 ñoom dañu bëgg xool ñoom seen biir naka la ñu mën a boolee seen doole lënkaloo di mën di waxtaan pour mën a xool na la ñuy def ba nga xamante ne lépp loo xamante ne ñu ngi koy liggéey ci mbaalum bâtiment dina mën a méngoo jamono. forum bi nag ñu koy tuddee MIC Dao dina am ay activités yu bëri lu ci mel ni séminaire innovation ak i panel ak atelier teg ci conférence internationale bi nga xamante ne nii dina dajale ay gëstukat yu jógee ci àdduna bi fépp ngir nag jokkale lépp loo xamante ne nii xam-xam la. maanaam dañu bëgg liggéey ci càmbar lépp li nga xamante ne mooy dem ci tabax yi ndax mu méngoo jamono waaye doon tabax yoo xamante ne du gaañ adduna bi ci mbirum climat. lu ëpp 200 participants jóge ci ñeenti dëkk ñoom ñu ngi leen di xaar ci ndaje mile ngir nag ñu joxe seeni xalaat weccoo ci li nga xamante ne nii moo di avenir matériaux innovants jëm ci wàllum tabax ci Afrique de l'Ouest. al ñu jeexale nag xibaar yi ci xibaaru tàggat yaram ci mbirum football ci Alassane Djigo Premier League ñii di AS Pikine ñoom nag ñoo jubbanti Teungueth FC 3-1 Fatmata Savané. Teungueth FC deful li mu bëggoon fële ci Alassane Djigo xale Pikine yi nag daa dee rek jël li nga xam ni mooy ndam li si 3-1 ci seen kanamu public. bi match bi dooree nag li ñu seetlu rek mooy ñi nga xam ni Senghor moo leen di tàggat di xale Pikine yi ñoom daal ñoo gënoon a wane xarañ daal di jël li nga xam ni ay occasion yu bari la am ko ci loolu sax ci 14e minute bi la Ousmane Goudiaby daal di taal caax yi. Rufisquois yi nag sonnoon nañ lool ngir mën a defar la nga xam ni mooy seen jeu waaye itam amoon nañu jafe-jafe ngir rek mën a yeggale li nga xam ni mooy seeni action. ci 33e minute bi la Pikine daal di dolliwaat beneen but Souleymane Cissé moo daal di tiré benn coup franc direct mu dugg. bi ñu demee ci noppalu bi nag supporteru Pikine yi ñoom jàpp nañ ne ndam li am nañ ko ba pare te it amoon nañu mbébét sax gën a yokk score bi waa Rufisque nag ñoom jàppoon nañu ni itam mbir yi mënoon na changé ba ñu jël ndam li. bon ñun ñooy joué ci pression bon man gëm naa ne ci kàttanu yàlla la ñuy égaliser te dañuy gagné incha allah. baax na ci championnat bi quand même quoi mu xaw a am niveau tuuti xaw a relevé parce que bu fekkente ne da ngay ñëw rek rawee gars yi ay 10 points gas non loolu moom du championnat quoi kooku moom am benn problème mais bu fekkee dañ koy ñàkkante jusqu'à la fin kooku moom c'est bon quoi sincèrement c'est bon. tey dañoo ñëw ndax ndam dañ ñee Teungueth waruñoo nangu mu ñëw suñu biir stade dafa yóbbaale ñu ne moo jël championnat bi Alassane Djigo moo tax ñun tey dañoo ñëwaale ak ndam bëgguñu Teungueth yóbbaale loolu. bu muy jël na ko jël feneen mais du buñ ko ñu mu jël ko Alassane Djigo te ñun dañoo bëgg a jël 3e. bi ñu yeggee ci 86e minute bi kii di Adama Diarra nag jot na dugal benn rek ngir waa Teungueth FC. ci jeexital bi nag Pikine moo daal di rek gën a wane boppam ba tax sax ñu dolli 3e but Ibrahima Dieng moo ko dugal boobu sax match bi jeex na ba ñu nekk ci arrêt de jeu yi. waaw tey dañu débloqué wu parce que on était un peu coincé nekk si doute. parce que dañuy tegle ay match dugaluñu bii tegle ay match gañewuñu doute moo gën a jafe si football entraînement physique tactique technique yomb na mais quand le doute s'installe si bopp xale yi day difficile donc tey depuis 2 matchs 3 matchs évacué nañ doute boobu on se fait plaisir et puis lu gën a important xam nañ ne les vraies valeurs au football c'est le collectif benn instant ku nekk dafa bëggoon def côté am bëgg a xalaat boppam loolu du sotti donc tey loolu nañu retrouvé wu amoon envie aussi def plaisir suñu public championnat bi ñun podium nañu wut. Teungueth mënoon na jël championnat bi tey jëlu ko lu tax jëlu ko Teungueth dafa def match boo xamante ni si wàllu défense bi baaxul ndaxte dugg nañ si match bi duggin boo xamante ni baaxul encaissé ñaari bit deuxième mi-temps ñu def ay changements yi nga xam moom lañ war a def acculé équipe adverse boo xam aussi amuloon pression fexe ba nga xamante ni dugal nañ bii lii nga xam moom mooy benn bit muy 2-1 mais après comme li ma wax rek li ñu daloon au début du match moo ñu dalaat si fin au match mooy sur le plan défensif ñu perte bal boo xamante ni tax na équipe adverse bi dugal benn bit donc li ñuy jàpp mooy sacre bi xëy na dafay dawaat beneen semaine bi c'est contre Génération Foot essayer de gagner pour remporter le championnat ou bien essayer de gagner contre Stade de Mbour pour remporter le championnat.
ñu mën a jàpp ni ñeenteelu défaite bi ci ñaar fukk ak ñeenti match ci waa Rufisque yi ñoom ñi nga xam ne nag ñoo nekk rek ci bopp classement bi ñi ngi ko téye ba léegi nag ak 46 points waaye nag ñi ngi teg itam benn pression boo xam ni dinañu eggale la nga xam ni mooy ñaari match yi des ak waa Jaraaf ginnaaw Jaraaf nag ñeenti poñ moo dox digganteem ak TFC suspense bi nag mën nañoo jàpp ne rek dinañ ko dund ba keroog muy jeex. Savané mbokk yi bu ne sangeen ànd ak Ibrahima Diédhiou ci xibaar ci français ma leen di ñaan guddi jàngu salaam.